asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine wala arbre léeg-léeg sax arbre rek la ñu war di wax léegi ay arbre la ñuy wax plante de la semaine bu tay bi dañuy ñëw dalal ci professeur Ousmane Ndiaye comme ni ñu koy defee chaque semaine muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ci Kër Massar ñi nga xam dañ koy soxla directement numéro moo nekk su bureau bi noonu. tey nag professeur garab gi ñu ñëw mooy nekk garabu new lañ bëgg xam maanaam lan lay jariñ ci wàllum faj ci deuxième partie nag dinañ ñëw ci new bi ci boppam doom bi waaw mais ci vidéo bi lañuy bëgg ci li jëm ci xob yi maanaam xas muy reen yi diggante boobu maanaam yan vertu ak yan njariñ la am ci médecine traditionnelle ginnaaw ba nga nuyoo professeur ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar Pape ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV. di nuyu sunu mbokk internet yëpp. di ñëw rek comme ni nga waxee ci garab yi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee muy new. waaw new moom defe naa ñu bëri xam nañ ko xanaa. waaw parce que ñu dëkk àll ba moom garab bu neex la. comme ni nga ko waxee woon rek le nom scientifique bi. c'est le Parinari africa macrophylla. Parinaria macrophylla. donc mooy nom scientifique bi. donc ñu koy soxla. waaw dégguñu olof. làkk bu ñu mënti dégg te dégguñu wolof new bi bu ñu ko wëree non scientifique bi dinañ ko gis ci Google bi mu génn. Parinari macrophylla. Phylla bi nag du F quoi PH la. Y2LA lañ ko bindee phylla macrophylla. donc mooy new. new nag Pape. garab la gu yéeme gu mystique sax même. waaw gu bëri njëriñ ci wàllu surtout ubbeeku ak yu demee noonu ci wàllu ñaan ak yu demee noonu. sëriñ si moom fonk nañ new lool. parce que bëri na ñuy liñ ci liggéey. bu ko defee nag mu nekk garab goo xamante ni dafa bëri njëriñ ci wàllu xob yi ci wàllu écorce bi. xas bi ci wàllu racine yi muy reen bi ak yu demee noonu ba ci doom beeg yooyu. mais dafa am fer bëri na fer trop ak vitamine C. donc garab la goo xamante ni liñ ci faj bari na. Pape defe naa ci vidéo bi ñu doon defee diabète. waxoon nañ ni xobi new boo ko amee di ko def infusion. donc baax na ci ñi amee suukar. maanaam bu nee ñi amee suukar nag mooy ñi amee diabète. donc day wàccee diabète. xobi. xobi new aussi baax na ci day régulariser la tension artérielle. ñi nga xam dañu amee tension soit buy wàcc même buy yéeg. parce que moom daf koy régulariser. baax na tamit ci ñi nga xam ne dañuy amee ay maux de dents li ñuy wax bëñ yu metti nga xam ne bëñ yu metti da leen di yeb. moom baax na ci. xob yi tamit baax na ci li ñuy wax rat mooy wextan defe naa wextan. genre kii yooyu nekk ci biir. waaw wextan la. waaw damay am ndox bi. waaw dañ ne pour reesal ñam. ok waaw. yooyu waxtaan yooyu ak problème mu foie. ak problème mu estomac. yooyu feebar yooyu nga xam ne ci problème mu biir bi yooyu baax na xobi new baax na ci. les problèmes respiratoires yi nga xam dañu am problème mu bu ñu neen respiratoire mooy nooyi ak bronchite ak yu demee noonu. yooyu tamit xobu new baax na ci trop. xob bi tamit baax na ci la circulation sanguine mooy boo koy naan aussi day dawal deret ji maanaam deret ji day yomb li muy daw lu bari daal. du am coagulation daal. du am coagulation waaw baax na ci. léegi boo ñëwee ci reen yi. reen yi moom en général antipoison la. antipoison mooy tey ku maanaam tooke. ku am tooke. wala bokk tey ku jaan matoon exemple. wala scorpion. mooy kii jiit. boo amee sunguf boobu sungufu reen yi. di ko def fi mu la mat. day manq kii bi. day manq dangar ji da koy dindi. donc antipoison la donc moom baax na ci yooyu mais ginnaaw boo ko defee noonu tamit da nga koy baxalaale di ko naan. mooy décoction bi ñuy doon wax. même poudre boobu tamit baax na ci plaie muy góom. góom boo xam ne góom bu ubbeeku la. nga jël reen bi. wal ko def ko sunguf exemple. jël sunguf boobu di ko def ci góom gi. bu yàggee góom boobu dina faju bu baax. parce que ci bu njëkk mag ñi daal ne buñ daan jongal xale. ñu ko jongalee ba pare pour mu gaaw a wér. nga gis ni sungufu
garab gi la ñuy jël reen bi waaw new bi reen bi jël def ko sunguf di ko tay ci fi ñu ko jongalee ci góom bi ndax mu gaaw a wér loolu mag ñu njëkk ñi daan def loolu nga xam ne boobu hôpitaux yi bareegul noonu suñu daan jongal nit daal nañ ko def noonu pour mu gaaw a wér donc kon daal da ngay gis ni day wéral góom ci lu gaaw bu fekkee tamit même ci problème mu bëñ bi ñu doon wax ñi nga xam ne ñi amee bëñ mën nañuy am reen bi baxal ko soo ko baxalee di ko galaxndiko mooy gargarisme bi ñu doon wax sànq rek di ko xooj ci bëñ bi di koy guux téye ko sa gémmiñ bi xaw a yàgg mais nag foofu boo koy guux rek fekk mu xaw a nugg waaw mu tàngal ko ba sa gémmiñ ñemee ko nga guux ko bàyyi ko quelque temps di ko kii di koy yàbbi di guux donc baax na ci donc bu ñëwee ci écorce bi muy xas bi moom it ni reen bi mel ci wàllu gémmiñ moom it écorce bi noonu la mel mën nañ ko def bain de bouche di ko utiliser di ko galaxndikoo bu fi mooy ñi nga xam ne dañu amee kii nu mu tuddati waaw yu demee noonu waaw kay problème mu bëñ wala bëñ yi nàcc wala bëñ yu nàcc ak yooyu waaw kay ba ci écorce boobu baax na ci mën nañ ko def collyre mais comme ni ngeen wax sànq rek bët dafa sensible donc duñ ci sori lu bari mais baax na ci problème mu kii bët tuufaay wala bët yu néewi nii parce que am na ñoo xam ne xëy na seen bët day faral di néewi di gonfler donc moom it baax na ci bu baax ñi nga xam ne dañuy amee respiration wala respiratoire problème nooyi foofu nuñ koy utiliser bu fekkee ba sànq waxoon nañ ko fële ci kii bi ci xob yi da nga ko def infusion di ko naan wala bu fekkee bii la écorce bi la xas bi nga def ko décoction nga di ko baxal di ko naan waaw yéex nañoo def kii bi de léegi moom damay ñëw rek jàll gars yi xamee nañ infusion décoction moom léegi da ngay ñëw rek wax doo fi expliqué waat waaw kay yéex nañ koo def bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde yi tamit mën nañoo jël écorce bi mooy xas bi xasu new moom it def ko sunguf wala ñu baxal ko di ko naan muy décoction bi ñi nga xamante ne dañu amee jaare tamit biir bi daw mën nañoo jël xas bi tamit xasu new def ko décoction moom it mooy baxal bi di ko utiliser léegi ñi nga xam tamit yàlla da leen a mooy ñu tële ci wàllu am doom ci góor waaw kay nattu la du xéewal yaa nga def fi njóobeen de ñu am yàlla da leen nattoo boobu ñu am jafe-jafe am doom ci jigéen ñi laa wax nag waxuma ci góor ñi nga xam ni pour ñu jël ëmb day jafe suñu amee écorce bi kii xasu new boole ko xob yi baxal ko daf ko infusion di ko naan su yàggee yàlla mën na def dinañ ñu jël ëmb jigéen ñi taxaw loolu lañ koy faral di wax donc bu fekkee tige bi la nu mu tuddati tige bi mooy car yi tamit fi sax yi waaw soo ko jëlee moom it lu gaaw la lu baax la ci les problèmes oculaires mooy problème mu bët yi problème bët yeeg wànnen yeeg yooyu donc moom it baax na ci nuñ koy kii jëfandikoo boobu da nga koy jël nga baxal ko boo jëlee car yi baxal ko di ko naan baxal ko di ko naan rek ci bët yi mën na def ci bët direct non boobu waaw bu dee bële collyre bi boobu ngay defar ak écorce bi di ko def ci bët yi mais bii da nga koy jël rek di ko naan di ko naan waaw car yi waaw day jël bu fekkee ñi nga xamante ni tamit Pape dañu am problème ménopause xam ne xëy na bu ñuy def ménopause mën naa mu metti parce que xam ne loolu sax xëy na duñ ko xam ndax ku eggagul ci ménopause xamagoo nu mu lay def mais soo jubee âge ménopause exemple booy jël xobi kii non tige bi wala nga jël bu la neexee ñaari bu la ci neex nga jël bu la neexee nga jël tige bi baxal ko di ko naan su la neexee nga jël xob bi ak écorce bi ñoom ñaar nga boole leen baxal ko di ko naan léegi su fekkee yaa ngi jëm ménopause maanaam yaa ngi am sa 40 ans la doon yaakaar nga ne daal yaa ngi jigee ménopause jigéen bu commencé dugg ay 44 waaw kay waaw jëm 45 ans waaw su koy di ko naan du ménopause du ko sonal quoi ménopause bi du ko sonal donc gis nga loolu am na solo léegi bu ko defee nag loolu daal dañuy indi woon ci loo xamante ni new moom mën na ko faj lu bari même xob yi tamit waxoon nañ ci wàllu asma waaw baax na ci
ñi nga xamante ni tamit parfois dañuy am problème mu xam naa boobu dañ koy ci maye rek. parce que xobi new moom mag ñi dañ ci daan liggéey lu baree bari ci wàllu ubbeeku. waaw ba ñooñu ko ci ko woon naa la sax laaj ci fenn. sa xel dama am na ci ñoo xam ni sax am na ci ñoo xam ni tob bu new. tob bu new Pape lu baax la ci wàllu ubbeeku. mais pour nga gis ko tob bu new. waaw te pour nga gis ko rek moo gën a njëkk a jafe. waaw yombul. garabu new beneen garab sax ci kaw. ci kawam waaw kay léegi nag garab googu dafa baax ci wàllu ubbeeku. tob bu new waaw ñi nga xam ne dañuy seen wërsëg daal demeewul noonu. suñ ko amee di ko sangoo. moom yàlla mën na leen a ubbi bu baax a baax. d'accord d'accord toog xam naa ñu ko xamul yaakaar naa bañ doon def vidéo ci poftan ba ci poftan ba. waaw gisoon nañ fa toog ba filmé waale woon ko. ok foo waale ko ci vidéo. pour ñu xamul toog loolu lay toog. ay garab bu sax ci beneen garab. ci beneen garab waa kay garab googu. ñu mën a am na garab yoo xam ne yu mën a faj bari na. mais surtout toog bu new moom. dafa jéggi dayoo moom. parce que am na ñu ni ma sax mën nga taxaw nii ci suuf gis ko yéeg doo ko gis pour aaj ko doo ko gis. donc dafa doy waar. kon loolu xaw naa mystique de. waaw xaw na dafa mystique. xaw na mystique. waaw nit da ciy fay xaalis bu bëri mais pour nga am ko sa yi moom da jafe na. loolu kay daa xaw a mystique. comme day disparaître moom. day disparaître xaw na mystique. yombul quoi yombul. toog bu new. loolu day moo tax mu jafe. day jafe macha allah mais loolu am na solo. xam naa ne bëggoon nañ tam laaj ci li nga xamante ni mooy tóortóor yi nga xam na moom it. ay lu muy faj ak yooyu. waaw tóortóoru new de bëriwuma ci xam-xam naan moom. d'accord kon ñu bàyyi noonu waaw. ci xob yi tamit dëkk buy tànn xob yi wadd baax na wala yi mu yem rek ci sax ci garab. non yi sax ci garab gi moom gën. sax ci garab waaw yi sax ci garab moo gën. foofu tamit ba léegi am na différence yi soog a judd ak yi am dañoo ñor xom. waaw. léegi la may gis da ngeen ciy jox ay différence ay différence xob yi soog a judd bokkul. waaw li nekk ak xob yi nga di mën na sëkk. mais nag ci ay garabam tamit parfois. mais bi foofu bu dee new bi mën na jël xob yu mag yi. yu mat sëkk yi. waaw te wadduñu yooyu man moo gën. waaw mais nag dafa am garab yoo xam ne comme ni nga ko waxee ne Pape. am garab yoo xam ne moom xob yi wadd mooy gën parfois. dafa am yoo xam ne xob yi gërëw a génn noonu yu tuuti yooyu mooy kii. yooyu yëpp la ci am ak li nga ci soxla ak ci lañ ci soxla parfois waa kay. léeg-léeg ñu la xob bu zone bi ngay jël. boobu zone bi waa kay waaw. waaw day am macha allah am na solo comme professeur. kon ñu ngi lay remercier yaakaar naa leer na. bi vidéo bii di ñëw nag dañuy waxtaanee doomu new. fruit boobu. maanaam ku koy lekk nan la lay jariñ. yan affaire moo ci mën a am ak yu demee noonu. incha allah naa ciy dégg ñu naan diwlin. effectivement waaw di nga ci ñëw. waaw incha allah kon ñu ngi leen di remercier di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf.